Assalamualaikum. Ñu ngi leen nuyu yéen yëpp ñu ngi leen ziare ñu ngi bàyyee ko ci association bu tudda United Zone Fulbe dafa nekk cultural association ak development léegi ñu ngi taxawal project bu nga xamante ne ñu ngi ko tuddee Free Sanitary Pads 2024 ñu ngi ko pour dimbale xale yi jigéen yi ci sanitary pads especially students yi nga xamante ne ñu ngi around grade 5 6 ba 7 yooyu noonu ñi nga xamante ne seen doole tamit lifin te tamit amuñ tamit expérience mbiri loolu te ñeneen tamit ñu bari pour sensitiser gars yi naka lañ koy usee ak naka lañ koy amee tamit because ñu bari dañ day tollu ci stage bu nga xamante ne nii suñ fa early age dañooy ruusa even laajte pads ay yooyu noonu dañoo foog ne loolu suñ ko laajtee dafa nekk problème te fekk loolu nekkul problème suñ taxawaay bi dañu bëgg a Gambia mu am free sanitary pad just like the other countries soo seetee right now am na countries yu bari yi nga xamante ne jigéen du dee jënd sanitary pads loolu dañ ko starté si association yi si organisation yi noonu lañ ko defee ba government bi bàyyi seen xel si loolu after ñu start di dimbale gars yi di dimbale jigéen yi parce que jigéen yi dañ lay war a dimbale loolu dafa nekk feebar bu nga xam du feebar dafa nekk li nga xamante ne loolu dafa dal jigéen bu nekk so loolu government bi dañu war a bàyyi xel si loolu ñu dimbale especially xale yi ñi nga xamante dañ fay toolu soo aali fekk seen at bi dafa ndaw te amuñ ci expérience léegi association yi ñoo si war a taxaw di dimbale xale yi ba yeneen organisation yi tamit mun neen taxaw di dimbale gars yi ba government bi bàyyi ci xel because am na dëkk yu bëri jigéen du dee jënd sanitary pad dafay dem rek jël so ñun loolu lañ bëgg si Gambia bi ñu am ko so moo tax fii tamit fii tamit dafa nekk school bu nga xamante ne bu ñu apprécier la si suñu association bi because suñu meetings yu bari fii lañ ko dee defee gars yi dañu ubbil bunta so ñu ne suñu starté project bi so duñ fi balaa ñuy dem feneen fii foog ñu jaar fii so right now indi nañ fi ay pads yi nga xamante 400 students lii def leen mën a serve for 6 months te incha allah suñ target bi mu ngi nekk 4000 xam naa tamit dinañ delloo si waat tamit si project bi pour gën a jàppale gars yi tamit ñu gën a adjust tamit lifin bi dafa nekk rek starting bi la wante ñun suñu bugga moom bugga nañ fekk Gambia yëpp jigéen yëpp a ko di am free loolu moo nekk suñu lifin bi suñu option bi so tey moom ñëw nañ pour 100 ñu ngi ànd ak suñu executive board bi ak Humpitagol TV mooy Janka Jatu GRTS ak suma executive board bi fii nii board yeneen yi tamit ñëwuñ mënuñu am time pour ñëw board loolu lañ ñëw pour distribute fii nii loolu moo ñu fi indi daal. Good afternoon, everyone. I'll just buttress a little bit about these sanitary pads. As we know, every month we have this experience. There was a time one of the students came to the staff room and said, "Miss Jallo, I want to talk to you." I said, "What?" She said, "Miss Jallo, can you help me with pad?" Then I have to escort that student to the principal to get one pad for her, because some of them to face individuals and tell them that this is my problem is. Some of them, they have this shame in them. So if you look at it, it's normal. It could happen to me or any other individual. So before I proceed further, I would like to thank the association here, but Abiba also will explain more on these sanitary pads. Abiba, you are welcome. Good afternoon to you all. My name is Habiba Diallo, a student of 9 Allen in this school. And today I'm just here to talk a little bit about hygiene. Hygiene is about, when we talk about hygiene, when it comes to this menstrual cycle and stuff like that, it's about your personal cleanliness, how to keep your body clean when you are during this period. Thank you, United Zone Fulbe, for this thing. It will help us because we will not buy parts for almost, I can say, months now. If you have this, you can use it. And the sisters you have at home, if they are seeing it, you can also help them. Thank you. Okay, good afternoon. My name is Armando Gomez. First of all, I would like to thank this organization for this wonderful thoughts that they have coming to the school at least to help the girl child. We know that you have targets, let's say a number of students or a number that you want for them to have these parts. So that is why you choose this school today, St. Peter's, LK, rather, to come and help. I would like to say something about it.
when you come to seeing your mens, it is part of your life as a woman. The moment you start seeing it, know that now that you are a fully grown woman. But sometimes it is very, very sad when you are experiencing this, you feel very sad to talk to us, male teachers. Here we are your fathers for say. If you are free talking to your fathers at home, at least you should also be free to talk to us. I have this experience when one of my students asked me that I want to go out, but then I was teaching. So I told the student, no, you are not going out. But he came plainly and told me that I have to go and change my part, which I even appreciated and said, go. Do not feel ashamed of this. This is part of you. So I would not like to waste more time, how to say teachers will like talking. But I would like to pray to God the Father that He will continue to bless you, give you that strength and energy to continue with this wonderful work. Thank you very much.